rajab ji yow mu rajab la wax bisub rajab bi ne yaa faadilan faddalahu alxalaaxu yaa man bihi faaraqani imlaaxu wajahtuka alyawma wali razaaxu kaana bi ma tanmu bihi arzaaxu ma xawta anni bihi nifaaxu anni maxaawa jaani nafaaxu radatta lii ma zaanahu lwifaaxu bi bihi saarati afaaxu jaa ridaa wal fawzu wal i'taaxu bika kama bika itaaxu bika xtawaynaa maa lahu nastaaxu salla alayka al akramul xallaaxu loolu muy yow mu rajab mu wax ko ngir sëñ Fàllu mi ne dane woon lay rek mën a cëpp bis bii mu am ci weer wii di weeram moom itam Seydina Cheikh Saalihu Mbàkke moom it yàlla dogal muy bisam ndax moom itam kat xam ngeen ni nooru daaree ni mbirama waaye sëñ Tuubaa waxul yow ma rajab foofa de dafa wax kat zur rajabin jël keef ga ne kitaabu rabbi innaka al kitaabu wa fiika xaala zaalika al kitaabu jël raal li ngeen ne zintu makaatiba li wacci munzilik bi ka wanes nii li jinaani yen salik muy kasu raaga mu ne rajab ga mu ne jël raaga ne rafaxta nii musayyan lil janna daaril qaraari wal munaa wal minna jël jiim nga ni jaalta ka dahra qalilan yaa xabib yaa man qaniitu bi ka an kulli tabib baaga mu ne baaraka lii fi xumrillaahu alkarim bi ka wali taquudu ajran laa yarim ndax keroog bi ko yàlla def joxe ilmul awalina wal axirina def ko moom rasulullahi salaa sallam muy lépp keroog la ko tudde saalihu keroog la ko yàlla ne xool ko tudde ko saalihu ca mat ga malaaka yi asamaaw yi juróom-ñaar di ko kar di ko ndokkeel marhaban bi aqi saalix wa nabii naasix ñoom ñëpp ñu àndandoo di ko wax kon xam ngeen ne te man day yàlla mi nu bind xam na ne maag yéen li may wax sëriñ Saaliw ma ko wax ki làmmiñu boppam ne maag Cheikh Mouhamadul Fadal sama mag ju baax gi danoo bokki mbir loolu sëriñ Saaliw ma ko wax ki got maag Cheikh Mouhamadul Fadal sama mag ju baax gi danoo bokk mbir loolu sëriñ Saaliw Mbàkke ma ko wax te got man ngaa defar bi teeki biir defar nga baa dooloo ki buur yaa dindi yàlla baa gi deer weerama ndax ki la fi jóge woon rañaan jóge baytul maqdis dem wuy ji boroomam jóge màkkatal mukarram dem baytul maqdis muy al isra wal mi'raj bis boobee nga xam ne màggaayam tax na ba Sëriñ Tuubaa ba muy joxoñ rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama day wax ne maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fa taqra an suurata nañ mi nee na maqaamaam ku ko bugg a xam boo ko umpalee dama jàngi suuratu nañ mi te rañaan ga rek a tax muy wax su ma danaa fata dalaa fa kaana xaaba qawsayni aw adnaa subhaanallazi asraa bi abdihi tudd nañ sellug buur boobee nga xam ne kattanam tëliwul dara te lépp moo ko man mu jële woon ko fi bët loo ko déele asamaaw yi ginnaaw ba mu ko jëlee màkkatal mukarram yóbbu ko baytul maqdis dagale fa anbiyaawu yëpp ak mursalina yi wal anbiyaa bi ittifaax laqahu bi takarrumi waxtaramu wa karamu wastaslamu tawaduan wa azamu li qadrihi l muxtarami ñu jël lañ yoroon lépp jébbal ko ñoom ñëpp taxaw di ko tatagal ak di ko ñee ak di ko yóbbante wàlle seen pas-pas ci yàlla mi ko woo ñoom ñëpp kenn ku ne naa ko marhaban ahlan wa sahlan waaw wabtadaru bi marhabi wa sahli wa taaddubi muy bis boo xamante ni mursalina yi jiite na leen fa julli ñu sàppe mu taxaw ci seen kanam kabbar Sëñ Tuubaa ne la anta imaamu rusli ca muqaddimatul amdaax qad jaa annahum talaaxaw ko fil israai wa kullun qad salaa labista siyaabal majdi wal fadli wal ulaa wa fiika min aqlaaqi ma ahjasal kulaa bis boobee nga xamante ni ci weer wii mooy bis bi nga xam ne daanaka kon li Sëñ Tuubaa wax noonu boo ko déggee ne maqaamaatu xayru xal an xay rabbi mu xaybar fa taqaran suurata nañ mi da nga xam ne dara lu ko yàlla defal lu gën a rëy loolu daanaka amut keroog mu dem ba jàll ufuqul axlaa jàll sidratul muntaha ga nga xam ne fa la lépp luy mbindeef mën a yem
alburaax ni ko fii laa mën a yem ndax ku ne ci ñu dafa maqaman maaluman. Jibril ni ko fii laa mën a yem. yàlla jël ko ci coobareem yóbbu ko ba jàkkaarloog sunu borom tabaraka wa taala yekki wal ko mu ne ko attahiyaatu lillahi azzakiyaatu attayibaatu assalawaatu lillahi. yàlla ne ko assalaamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. malaaka yëpp wax ko almuqarrabuuna min al malaikati. loolu di bis boo xam ne bis bu rëy la waaye noonu mu doone bis bi yonent bi sallallahu taala wa sallam ñaari doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom it am ci jagle yu rëy rëy ndax keroog yàllaa ngi naan ko bis bee taxoon ba may waxanteeg Muusa alayhi salaam te du am benn intermédiaire yow ngay wax ak man di am intermédiaire waaye xam nga ne keroog bu mu bëggee gis gi nga fa ma ko yabal ak la mu daj ak la ko xew te yow yaa ngi nii jàkkaarloog man ba ma naan damaa jàpp Ibrahima Xalil ñëpp naan Ibrahima Xalilullahi yow laa def ngay sama soppe yaay Habibullah te wal abibu afdalu min al xalil. daa di koy nekk di tatagal ba may waxanteeg Muusa alayhi salaam ci xijaab laa daan waxanteeg moom yu réy yu su kawe waaye yow yaa ngi nii ne dama ne ma ne la nga nuyu ma fay la di waxante ak yow. kon xayru xalqullaahi di guddi goo xamante nii kon yàlla defal ko ca loo xamante ni ba may yëkkati Idrissa makkaana aliyan gi nga fa nga romb Idrissa tey jii yow fii nga egsi te kenn fi egsi téye ko di ko tatagal di ko wax ne ko jox ko ilmul awwalina wal axirina. waaye sunu sang yu tedd yi sunu kilifa yi am ci ay jagle yeneen te ñoom doomi Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp benn lañu waaye Cheikh Modou Fadal ak Sëñ Saalihu am ci jagle gu rëy yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik حميت كلي هم مشقات السلوك علمت لك الحمد حمدا خالدا مع قلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون حلمك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك ولك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلى رداك وعند طرفة كل عين وتنفس كل نفس عليك وعلى كتابك وعلى رسولك وعلى كل ما اخترته لي الله يا رحمن يا رحيم لك الحمد والشكر على الدنيا وعلى الآخرة فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لي فيهما بشارات شافيات واكفني أقدارهما قبل توجهها إليه وقبل توجهي إلى أسبابها آمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك قديم عبدك بين يديك تائب جاي منك في الدار خيرك قائلا بك فيك لوجهك الكريم وكونك له بالتوفيق وعناية وكرم يروم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki taalibe yi sunu kilifa yu baax yi ne bokkal liggéey bi ginnaaw bu nu jiitalee ab siyaar bu màgg bu tedd bu sell ak orma ki jëmmi Cheikh Mouhamadou Mountakha ji te di ko ñaanal mu yàgg sunu kanam di nuyu Sëñ Abdou Samad Mbacké bu baax mu tedd mi di ko ndokkeel ci kàddu yi rafet yi ak xalaat yi ak yéene ji ak nasiha bi nga xamante ni am na ko ci jullit yi te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon nu xamal ne addiinu nasiha waaye ak laa biiram ku yëg tey am xalaat wala xel da nga yëg ko ci doxinam yëg ko ci waxinam yëg ko ci jukkoom ak meloom. kon nag li sëñ bi naan an nasiha li ahlil baari xayru min al jihaadi bil kufaari kon ijtihaad boobu muy def te mu gën a kawe ci jihaad loolu ku am ndimbalul loolu yonent bi doon wax ne bi xeexee ba jaas yi ñu wéer ko ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji ñoo jëm jihaad ju mag ji ñu laaj ko mun mooy jihaadu nafsi ku moom boppam moom bakkanam képp mooy mën a jox boppam Serigne Touba nii mu ko joxe boppam te nekkal ko ba gisul boppam ci dara xanaa lu mu am nar koo def ci yoon wi ak ci taalibe yi noo ngi koy siyaare bu baax di nuyu Baye Serigne te di ko ñaan mu nuyu lu mbooloo mi yëpp. bis bii nag di bis bu màgg ñu ne ci weer bu màgg muy weeru rajabul fardi nga xam ne sëñ Tuubaa wax ne bu sura lana
qad ataana al juudu wal karamu lama stahalat alayna al asfuru xurumu wasna matabat ma qufraani fi rajabin wa nartaji fihi bawaaqi rawda man xurimu fi bawaaqi muy ñetti weer yële nga xam ne dafa togaloo ci asfuru xurumi muy qa'da sil hijja ak muharram ak moom mi nga xam ne dafa féet fii muy ma rajabul fardi sëñ Tuubaa di wax li muy wax ci mbëkk ak may ak xéewal gi nu ci yàlla def rek njéggal ak yooyu tax na ba ñoo ngi ci sant yàlla bu baax li ki sëñ Abdou Samad wax dégg nañ ko bu baax soññe bi mu ki soññe it gis nañ ko dégg nañ ko te jàpp nañ ko it ki ma fàttali bis léegi leneen lépp noo ngi koy siyaare bu baax te di ñaan si bàyyi sëriñ mu nuyu nu borom xam-xam yi ci biir yëpp ak mbokku taalibe bi yëpp ndax ñi ci yàlla dogal nu mën a wax ak ñi mënta wax te ëpp nu xam-xam fopp a ngi ci biir mbooloo mi kon noo ngi siyaare ñëpp di nuyoo ñëpp tey ñaan yàlla liggéey bi yàlla gërëm ko te nangu ko tey jii nag bisu ko tedd moom koo xamante ni ñëpp rëy yara na koo yëg muy suñu daam Abdourahmane borom daam ndax moom day lii ñu ko wax lépp xam nga ni saxaaba ya wala fa rasiduuna ñi nga xam ne seen xilaafa ga rasulullaay nee na ci biir manhaju nubu wala bokk te bu jàllee manhaju jabariya moo ci topp ñi nga xam ne doole ak noteel képp la ñu yore nguuru Màkka waaye ñoom dañ ko yoroon ci nubuwa muy ak risaala te lépp di nguur boo xamante ni nguuru yàlla gi la ak nguuru adduna rek boo xamante ni moom adduna la te ñoom ñoo ñee di xulafa rasiduuna ñaar ña di Seydina Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Omar kenn ku ne jël doomam jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ousmane ak Seydina Ali kenn ku ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ay doomam nooree ni nag moom ñaar la ko jox waaye moom it ñaar la ko Sëñ Tuubaa jox waaye jël doomam it kon xam nga ne kooku daya bu nuy wax ci moom rek bu ko raw a ngi ci ñu leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne nag li tax ñu dugg mooy day weer wu màgg woo xamante ni war nañ saa su ne di fàttaliku ngëneeli yàlla yim ñu ko defal muy ar rajab di weer woo xamante ni xalla duru fi rajabin ki la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu woon jamono leeram nga yàlla jële ko ca boppam tubb ko def ko ci soxna Aminata ngir mu fekk si jamono